waaye dama ni président Bassirou Diomaye Faye man dama ko sab pour xeexal ko dama wër dama wax am na ñu mën a wax ne lii du waxu réseaux sociaux bu ma amoon numéro am du ma taal live di ko wax yéen xam ngeen loolu aw ma numéro am fii nag laa yàgg di waxee ak bépp président ci taxawaayam ci mouvance laa bokk mais lii du désobéissance sama xel moo dalatul ni seen xel yi daleewul ni ngeen jaaxlee noonu laa jaaxlee ni ngeen taxawee noonu laa taxawee kon dama koy ñaan monsieur le président de la République président de tous les patriotes mais président de tous les Sénégalais mais avant d'être président de tous les Sénégalais vous êtes le président de nous patriotes vous êtes le président de nous citoyens ñun ñu wàccoon ci marché yi wutal le parrainage ne 6 mooy 9 ne Diomaye mooy Sonko ne Sonko mooy Diomaye xëy naa ko fajar yendu naa ko njoloor def naa ko tisbaar def naa ko takkusaan def naa ko timis def naa ko gée te ñëpp xam nañ timis ak gée kenn du wër ay marché waaye marché bu ne wër naa ko marché bu ne dugg naa ko président Bassirou Diomaye Faye pour wutal la ay parrainage taal samay oto nag tak samay rajo ay xale patriote gunge ma ñoom Maya Ndiaye ngi fii di seede ñoom jàmbaaru Pastef ñeneen ak ñeneen ñëpp wëral la ay parrainage buñ la soppul woon buñ la wóoluwul woon buñ la yaakaarul woon buñ la doyluwul woon duñu def loolu même bu ñu ko Ousmane Sonko santoon duñ ko def foofu la ñu nekk ak yow ba tey mais dalalal suñu xel dafa jot nga teg dara ci suñu loxo dafa jot nga siffler la fin de la récréation loolu mooy dëgg jot na waxu suuf yi situation yi politique bi diggante bi ngalla bu ci kenn dugg xam nga lu tax ba ngay ànd ak le président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye ñun fekkewuñu ñun yëguñu ñun tinuñu ba ngeen di ànd politique taxawul woon ba ngeen di ànd Pastef xamul woon da ngeen di tuddante ay doom bi ngeen di seq ay teranga ngalla bu ko politique yàq on n'a pas cette chance là on n'a pas ce droit là lu tax may indexer le président Bassirou Diomaye Faye moom mooy le président de la République gardien de la Constitution clé de voûte des institutions mbindeef féetewul a kaw te nag président Bassirou Diomaye Faye boo jotee ak Ousmane Sonko ñun ñëpp xam nañ ko Ousmane Sonko am na tempérament Ousmane Sonko bari na ay qualité Ousmane Sonko am na ay défaut doomu aadama la waaye dama ni boo jotee ak le président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye yow yaa tooñ ala kulli aal ak lu ngeen mën ci jote yow képp yaay mën a di tooñ ndax ñetti mbir a tax heure bu ngeen jotee yéen a tooñ li may wax ni du parparloo moo tax ma di ko wax parce que xam naa ni mën na laa tooñ waaye dama ni même bu la tooñee yaa am toor ndax ñetti mbir yi benn bi mooy moo la mag beneen bi mooy sa kilifa ci politique ñetteel bi mooy jël li moom mu dénk la ko kon amul fenn fu ngeen mën a jaar ba ngeen jote nga mën a am dëgg ci moom loolu moom mooy dëgg man duma indexé kenn de te dama leen di woo tamit ngeen arrêté di indexé ma Samba ak ma Demba bis bu ne ñu ne bukki bi diw la tudd bukki bi nee la tudd bukki bi ne la tudd ñun benn interlocuteur la ñu am moom lañ am droit waxal kenn kese lañu am droit waxal mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye keneen ku ñu tudd dañ laa tooñ parce que ku mu neex nga yor ciseau ku mu neex nga yor paaka ndax gis nañ fi ñu yoroon Kalashnikov gis nañ fi ñu yoroon ay balu pétal dañu ko dóor te terewul ñu ànd ñu nekk benn booloo kon ñun ay paaka ay ambition ay jaxase ay quoi que ce soit waruñoo mën a boole nullement aucunement et jamais au plus grand jamais on a besoin d'union te nag ñun ñu ngi def le tout pour union boobu am union boobu bëgg mu am moo tax ñuy toog des fois suñuy conviction moo tax ñuy toog des fois ci lu ñu neex ak ci ñu naqari parce que union bi mënul te ñàkk am ñun da ngeen foog ni mun nañu changer ñun ay góor mun nañu sukk jur ñu dem ba sukk jur ñu wëlbatiku di changer lan moo ñu tax a mën a changer
yàlla teral ñu démb ak barki démb su ngeen ñu déggulee am nañu lu ñu metti su ngeen ñu gisulee am nañu lu ñu metti mais bëgg union boobu moo tax ñu noot suñu bopp on souffre mais on supporte kon fii ku fi souffrir supporter ah oui parce qu'il y a des gens qui sont morts oui am na ñu fi dee am na ñu fi dee suul nañ leen kon beneen sacrifice mënu ko ëpp loolu les égos par terre les divergences par terre la république ci kanam le Sénégal debout devant loolu lañ leen di ñaan loolu lañ leen di ñaan Ousmane Sonko jamono bii may wax ak yéen le premier ministre Ousmane Sonko duma ko ñaan dara ndaxte dañu koo ñaan lu ñu mës a ñaan boobu ba léegi te kenn mayewu ko le sacrifice extrême nga xeex fukki at nga subir nga dund mais ci politique nga am ambition nga yëkkati li nga moom joxe ko ak lu mën a am laa wax je ne le dédouane pas parce que nit la mën naa juum mën naa def erreur mën na am leneen ak leneen mais dama ni sacrifice bi mu def espoir bi muy incarné Sénégalais yaakaar bi ñu am ci moom cofeel bi mu am ci moom lu mu def waaye nit mën na ko war a mën a baal muy man muy sama morom pas ci jëmmam pas pour li muy représenté pas pour tur bi pas pour sant bi pas pour at bi mais pour le Sénégal ndaxte Sénégalais yi ñoom ñoo ko teg foofu bëggeel bi ko Sénégalais yi bëgg fi ko Sénégalais yi teg yaakaar bi Sénégalais am ci moom te tamit ragal bi ko étranger yi ragal noonu biti yi loolu képp war na mën a tax ñu protéger ko duma ko demander un iota de plus bis bu defee nag bu jotee li nga xam ni moo taxoon ñu xeex su boobaa ngeen xam ndax nii ma taxawee tey devant le président Bassirou Diomaye dinaa ko taxaw devant moom oui ou non dama koy def su boobaa mais tey je reviens sur le président de la République président Bassirou Diomaye sunu président ga man waxuma waxu Pastef ndax bokkuma Pastef mais sunu président nga ñun sénégalais yi génnoon ci biti xeex pour nga fal sunu président nga benn acte war te mën a jóge ci yow bu jaxase sunu xel ak nag sacrifice bu ma munti demander les égos par terre le Sénégal debout et devant les ambitions par terre le Sénégal debout et devant il faut que mu jeex lii mënul continuer xuloo leen su leen neexee ay xarit ngeen bi ngeen di ànd fekkewuma xeex leen dóorante leen def leen lu leen neex mais de grâce sunu projet bii ñu moom dagguñu ko ci digg bi comme ni ko yonent yàlla Souleymane Salamo bëggoon defee xaruñu ko ci digg bi crise politique boobu ngeen ñu bëgg a invité duñu ko nangu président Bassirou Diomaye yow yaa ko mën a arrêté duma lay yedd dama lay ñaan li nga war a def pour mu arrêté xam nga ko li jaxase suñuy xalaat xam nga ko li lëmbee suñu xel yii ba nekkuñu ci jàmm xam nga ko tey du bisu wax rappel parce que temps bi mayewu ko mais nag man damay témoin de l'histoire dama fekke lu bare coalition yii tey ñuy xëccoo dama ko fekkee waaw dama ko fekkee coalition bi dama fekke bañ koy tëgg dama fekk bañ koy togg dama fekk ba ñuy nduggi lépp fii la ma fekk lépp fii la ma fekk lépp fii la ma fekk mais tey dama ni du temps wu def le bilan de kan moo jiitu kan moo jiituwul kan moo fekke kan moo fekkewul mais ñun lépp fii la ñu fekk lépp fii la ñu fekk mais dafa jot dafa jot dafa jot dafa jot ñu am la paix des cœurs dafa jot ñu am le calme de l'esprit dafa jot ñu nekk ci jàmm on a trop souffert les patriotes ont trop souffert Pastef partisans citoyens sénégalais lambda observateurs ñi ànd ak ñun ñëpp a sonn ñëpp a jaxasoo pendant des années on était dans un conflit politique mais là c'était clair parce que c'était opposition et pouvoir mais ce conflit-là nous n'en voulons pas parce que c'est un conflit interne am na ñoo xam ne nag dañoo entier
dañ naan bu nar a yàqu na yàqu tey mais dama ne man defar leen ndaxte nag yàqu du diglaayu Sénégal crise politique boobu mësu fi am. Vous n'êtes ni Mamadou Dia ni Senghor. Vous êtes deux amis yu tuddante ay doom yu am jaar-jaar bala politique. Nous n'avons pas le droit de décevoir le Sénégalais. Nous n'avons pas le droit de dire que la politique et les ambitions peuvent gagner de tout, de la morale, de l'amitié, du sang, du devoir, de la dignité. Amuñu droit boobu. Président de la République amul droit boobu, awma droit boobu, président Ousmane Sonko amul droit boobu, Pastef amul droit boobu. Le Sénégalais ne mérite pas ça. Parce que je sais que conflit bu am yéen a ngi waxtaan mais dama ni ngeen nag jël benn yoon sceller un pacte national et public. C'est ça qu'on demande. Parce que mënuñu continuer nii comme des yo-yo yéegal wàccal xuloo ngeen juboo ngeen waxtaan nañu kii am na nii seytaane raaba jibee dugg ci biir ku nekk profito ñi nga xam ne bëgguñu jàmm ñu yor seen paaka rek bëgg diggante bi yàqu. Il faut ngeen def un pacte public national jàkkaarloog Sénégalais ngeen wax ñu dégg fal nañ la benn mandat jeex na tel date président Ousmane Sonko la ñuy fal nga wax ko ci sa gémmiñ ñu dégg publiquement Sénégalais yëpp dem te di nelaw lu waay wax ci diggante bi duñ ko lijjanti suñu yoon nekku ci mais lii ñuy dégg di ko rimandaat nit ñi di ko waxtaanee seytaane rambaaj waaba jibay di yeew suba ba ngoon di wut comment perturber la paix des Sénégalais. Bu ngeen xamoon le premier ministre Ousmane Sonko fi mu toll Sénégalais yi ba bu ko nit ñi waxee am na lu ko metti am ay nit ñu feebar di ngeen moytu di yëkkati ay kaddu yuy naqaral doomu aadama yi parce que du ngeen ci am lu dul ay bakkaar dama leen di rappeler waat ngeen dellu si waat. Certes léeg-léeg nit ñi topp seen mer certes ñun ñi patriote bu ñu nangu mukk ñun ñu ne ñu da ngeen a bokk ci lu diviser diggante bi. Le premier ministre Ousmane Sonko wax na lu leer nee na li yàq sama diggante ak moom du jóge ci moom maam Sonko nee na te njort nañ du jóge ci le président Bassirou Diomaye kon nag ngal la bu mu jóge ci ñun tamit nañ ko bañ nañ ko lànk. fu ñu romb wax bu yàq nañ ko romb nañ leen interpeller suñu dalal suñu xel nañ interpeller le président Bassirou Diomaye parce que ci ñun la bokk suñu doom la li mu yor ñun ñoo ko moom te nag li mu yor ñun dañoo xeex ba jox ko doom ji ci tey muy sa pouvoir là que les gens appellent pouvoir dañ ko yëkkati jox ko ñoo ko jur ñoo ko sonn ñoo ko xeex ñii dee ñii gàddaay ñii jël gaal yi ñii jël géej gi ñii jël désert bi ñii dem nag Nicaragua ñii seen tas ci ñii seen liggéey yàqu ci kenn ku ne nga am loo ci daj waa diaspora bi ñu tere leen ñëw Sénégal pendant des mois et des mois. Tout le monde a donné, a payé de son prix. Sénégalais yi ñi fay ci seen tranquillité ñi fay ci seen liggéey kenn ku ne ñu dàq leen ñii ñu suul leen ci bàmmeel yi ba tey justice amagul. kon dama ni xalaat naan nañ ko bàyyi wala nañ ko gedd loolu du xalaat ni doo gedd sa doom. Président Bassirou Diomaye revient parmi nous et je sais que tu es parmi nous. Je ne pense même pas que tu es quitté mais je pense que jamono ji ñu nag yow on ne se comprend pas. réeroo am na suñu diggante waxuma sa diggante ak le premier ministre de dugguma ci diggante boobu diggante premier ministre ak président de la République dugguma ci te ku ci dugg ku ne dama ni na nga xam fa nga cay yem parce que fu doom ju juddu yor bakkan tuddante am ca diggante boobu dugguma ci mais je parle de lii nga yor muy suñu pouvoir muy révolution muy le fruit d'une bataille bu nga xam ne dañ la ko jël jox la ko loolu lañu ne nga dalal ci suñu xel bëgguñu gis ay nit ñu dalul suñu xel ñu di ko wundeelu parce que loolu dalul suñu xel bëgguñu dégg ay risques yoo xamante ne mën na tax ba loolu ñu la dénk am ku ko ne toppet yóbbu parce que loolu tam mën naa am dinaa ci ñëwaat loolu dalalul suñu xel bëgguñu itam gis ki nga xamante ne moom jox la sa diggante ak moom ñu ciy seen ay lënc loolu tere nañu lekk tere nañu naan tere nañu nelaw loolu mooy dëgg kon nag
Vous avez le dernier mot, Monsieur le Président. Vous avez le dernier mot. Ce qui me fait sortir de moi, moi je vois des gens waxuma waa Borbe lijjantiwuma leen parce que ñoom xamante nañ xeex ba jël leen fi leen def ñu bëgg a jegewaat suñu privilège bu dee ci xeex lañ ñuy woo dinañu fekkaat ci xeex waaye dama ni je parle de ñi nga xam ñoo jàpp ni ñoo proche ci yow Monsieur le Président ñi nga xam ne ñoo jàpp ni ñoo la proche ñooy def la promotion de la division loolu nag il faut siffler la fin de la récréation c'est votre devoir et c'est votre rôle